asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ci ndigalu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides ci ndigalu sëriñ Abou Baraka Mbàkke xalifa Cheikh Mouhamad Fadal Mbàkke sëriñ Abdou Fatah Mbàkke di jëwriñu sëriñ El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindy mbokki Institut Cheikh Ahmadoul Khadim di daara ji nga xam ni moo jóg ngir jàngal ndaw yi ak yar leen xamal leen seen diine sëriñ El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindy jiite ko ci nag juróomi branche yi nga xam ne ñoo fa nekk daara yi Mafatixul Bichri bi dongo yi góor yi nekk ak it daara yi jigéen ñi bin duppee soxna Oumy Mbàkke bintu Xaadimu Rasul école franco arabe bi ñuy jàngale xale yi mokkal di man baaxul xulu waaye tamit bànqaas bi nu jagleel dongo daara karaté club di wàllub sport bi ñu fay tàggatoo si wàllub karaté ak it section formation professionnelle centre couturière bi nga xam ne ma ngay jàngale ñëw di duppee ko soxna Oumy Touré personnel bi yëpp mu di jàngalekat yi ndey daara yeeg bàyyi daara yi ñooy am mbégte di leen yëgal bésub daara ji di conférence bi nu fas yéene amal nag alxames 25 décembre 2025 ci Touba Ndamatu mbokk yi nag mu ni mi ngi ko yëgal xarit yëpp soppe yëpp dinañ ko amal si programme bu am solo dinañu tari alquran si ñu mokkal si wàllub daaray góor ñi ak it daaray jigéen ñi dinañu tamit amal jàngub xasida dinañu gaaralante ci xam-xam démonstration karaté waaye tamit waxtaan yu am solo dinañ ko fa amal dinañ fa amal tegub xeer jëm ci barabu jàngukaay xam-xam ak dëkkuwaay bu ñuy fas yéene doole ci daara ji mu nekk R+4 incha allah yi ci nag tàllal loxo mboolem jullit yi bis bi nag mbokk yi ñan lañ ko dara jàlle bu dee lu jëm si wàllub daaray góor ñi ñi fa mokkal pare ba moo di El Hadji Abdoulaye Dia Séniko ngir ab taxawaay ak jàmbaaram ci alquranul karim ñu ni nag kan mooy invité d'honneur ba Serigne Hamsatou Mbacké moom Serigne Cheikh moom it taxawaayam ak yar si wàllub jàngale moo waral lu nu mel bu dee nag daaray jigéen ñi dongo ya fa mokkal marraine ba moo di soxna Ndey Ndiaye Fata ngir ay taxawaayam yu am solo ci daara ji kan mooy invité d'honneur ba di soxna Muslim Mbacké moom Serigne Modou Boussa Dieng ngir taxawaayam yu am solo ci jàngale ak yaax mbokk yi ba tey si wàllu programme bi dinañ fa sargal ak delloo njukkal ay nit yu nu ràññee loolu seen taxawaay ci alquran Serigne Galay Fall moom mi njëkk jël këram joxe ko jamono ji ko daara ji itiwoo loolu am si taxawaay bu am solo si daara ji Alaaji Mamadou Diop ñu gën koo xam si Diop et frère ngir taxawaayam ju am solo ci alquran Serigne Bassirou Gueye Albadri moom it ñëpp xam ko ci taxawaay bu am solo ci daara Serigne Khady Jaxate jiite rabita bi nekk Touba ku am taxawaay loolu ci daara yi soxna Maam Anta Mbàkke jiital école Badiane May ci taxawaay bu am solo si jàng ak jàngale ak yar mu ne mi ngi koy yëgal mbooleem Serigne daara yi mbooleem ñi jaar si daara yi si bépp génération bu mu mën a doon Serigne El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindy mi ngi la koy fàttali mu di góor mu di jigéen waaye tamit mi ngi koy yëgal waa rabitatu madarisul Quran bés bi nag mbokk yi ñu ngi koy amal ci ronu ak kilifteefu Serigne Xaban Mbàkke moom Cheikh Mouhamad Fadal Mbàkke jëwriñu daara yi moom mi Serigne Mouhamadou Muntaxa Mbàkke Basiru jiital si mbooleem daara yi nekk ci biir Touba ak li ko wër mbokk yi bés baa ngoog le 25 décembre 2025 lay doon ñoo ngi si sàkku teewaayu ñëpp incha allah